salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim waaw ko ñu sof ji mu ne daara Mbadianeen mooy daara ji rek daara ji la juddu biñ sosee fii mu xat foofa di àll bu yaatu ñu doon ko joxe ca lañ fàggu barab yooyee lañ ci yéene mooy daara joo xam ne comme daara ji rek waaye li ñu woote mooy li leen woote waaye lañ ci yéene mooy waa daara ñëpp nañ ko taxawee defoon nañ fi bâtiment boo xam ne bii lenn li damay gone waa daara jàpp ci li ñuy faral di teg ak lenn ma yegale ko ñu sonn lu waaye dem def ca moo fi taxal bâtiment boobu waaye léegi dañoo wax ne dañoo yéene bu dëppoo ca suñu borom ñu taxaw fi bâtiment bu mag boo xam ne bii day doon daara spécial daara joo xam ne maa doon daaray jàng école bu ñu jàngee ku génn daara yëpp mën na fa am léppal mën na fa am ndax barab bi may na ko kon fi ñu toll nii tembe ña ngi fay jàng alxuraan am nañu gone yoo xam ne ña ngi fay jàng kem na ko suñu waajur ma ne yalwaan ma sax amul solo kem lu ñu lekk Ada Ndiaye moo fay jàngale am nañu fa am kër waaye dañ faa bëgg a def bâtiment boo xam ne bii bu mag boo xam ne dëppoo ak jamono am barab yu ñu jàngee alxuraan diir bu néew bu gën a jàngee am barab lépp lu ñu jàng wala muy français muy leneen ñu am fa barab yoo xam ne da doon école ñu ko fay jàng nga xam ne lépp lu ñu di jógee fenn di wuti feneen du fa am bu soobee yàlla ñu ko waxoon léegi nañ gëm yàlla ak ab yonentam te fas yéene xool borom Tuubaa mi nga xam ne mooy lépp moo su lépp fi mu tracé joxoñoon ko ni mu njàmbaare woon ak saju ak yitte ju ko jëm amoon ñu fas yéene taas ci barke mam yitte rek maa ngi ko wax léegi suñu wax jooju maam Bayru ma kii ci Masalik maam alhimata irfa kullu lhaqi wakil bi hisil laa tamit lu xaq waaw doxul woo rek moom foofu nekkoon alhimata irfa kullu lhaq waaw wakil bi hisil laa tamit lu xaq waaw kon nañ fas nañ ko kon nañ ko jàqame noonu bu soobee suñu boroom nuñ ko xalaate rek buñ ko yëkkatee defar ko ñëpp xam ne mooy tool bi maam wut nañu ab tool dañ ko fas yéene rooj defar ko toppatoo ko ji ko di ko toppatoo di ko bay ab tool nag mbay mi dafa yaatu ñenn ci nekk tool ba di bay dong bu doon ñoom dong du sotti faw ñu wutuñ lekk waaye ñu nekk fenn xaj liggéeyal tool bi fu waay nekk rek liggéeyal tool bi léegi ni ma ko waxoon léegi mooy daara njàng mi rek lay doon njàng mi barab moo ciy jiitu barab boo xëyee ku koy tàmbali da nga ci yéene waa lépp ca fondation ba ca tàmbali ba mu am lépp bu yeggee sotti man lu bëree bëri loolu lu am solo am ñu ko ñun wax na ko yàgg-yàgg waaye loola ñu ngi koy yeesal xam ne mooy xasdu bi mooy jubli nga xam ne su ëllëgee nañ ko seet nuñ ko doxalee waxtaan ci xam ne mooy lii la li ma ko wax saa booy nit buy dox day fas man li ma gëm nekk ci li ma nekk ku dikk ni ma looy def ma ne lii maa la joxoñ waa nit waaye waxi neen sax daa ni ko du tënkul kenn ngay nekk ci li nga nekk ngir yàlla rek ku dikk na la waaye ci loo nekk nga nekk ci lii laa nekk daal nañ góorgóorlu ci li ñu nekk ku dikk nañu loo nekk lii mooy lan mooy li am njëriñ rek fondation muy alquran ak xam-xam ak li ci wànqaasu lépp te suñu bopp lañ koy defal ndax da kenn ku ne am nga sa bopp amul njaboot am ñoo xam ci bokk jege ñu amul njaboot ñoo ñëpp bu amee sa barabu bopp doo dem ci barabu kenn loolu lu am solo la nañ ci taxaw temm te góorgóorlu ci te seet nuñ ko doxalee asalaamaaleykum wa rahmatullah salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar